asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax ñoo ngi jiital ci ziar bi ak nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifata am di taifatil muride di ñaan suñ borom subhanahu wa taala yàggal ko fi loolu te mu ànd ak ba lim yéene liggéey Cheikh Khadim def ko kémt lay kat teñ ànd ko ak moom waaye noonu lañ koy nuyu noonu la ñuy ziare tamit suñ buntu ci Cheikhal ci sëñ Touba muy Cheikh Mouhamadou Moustapha mu sëñ Mbacké Mouhamed ñaan suñ borom subhanahu wa taala yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér mboolem rakkam yëpp waaye noonu la ñu nuyoo nag xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal moo xam ne ci dëkkam bii lañ nekk muy Ndindi muy Cheikh Abou Baraka waaye noonu la ñu nuyoo rakkam yëpp di commencé si Abdou Fatah ak sëñ Mamor ak sëñ Bass buñ tuddee ñooñu si Cheikh Amadou Rafael mu yóbbaale mboolem ñëpp waaye nag noonu la ñu nuyoo tamit ndax am na interview yu ñu mas a def waaye dañuy fàtte waaye ndax ku dëkk bi wax dëgg yàlla biñ fi ñëwee ba tey am nañ doom joo xam ne nii muñ koy wax sëñ Galas moom maam mi ñaan moo ñu fi dalaloon wax dëgg yàlla lépp lu mat a taxaw rek defal nañu ko ndax lépp lu ma mas a xew la yaakaar naa ne mosuma ci woo sama benn sëriñ moom rek laa ciy woo te dana ci taxaw képp lay kattanam ba bu may tudd doom sax moom laay woo mu ñëw tuddal ma su may feral samay doom moom waaye noonu la ñuy siyaaree tamit sëñ Modou Massamba moom Cheikh Mouhamadul Fadal ndax ñoom ñaar ñoo ñëpp ba ma fi door ñëw kenn ku ne ndab daan na jógee ci yow di ñëw ci man te Olof Njaay dafa wax ne nit bu la defalee lu baax te waxoo ko buy lim ay noonu na la ci bool kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal suñ borom subhanahu wa taala lépp fuñ bëgg a àgg rek yàlla nañ fa àgg barke Cheikhul Khadim waaye noonu la ñu nuyoo soxna Ndeye Marème mi xam ne mooy soxna sëñ Moudou Massamba ndax nit moom bu demee ba nga xam ne ay soxnaam sax dañuy laaj ndax sab taalibe la ndax sëñ Galas demoon nañ bañ àgg foofu man ak moom ay soxnaam sax di laaj ndax man ab taalibim la wala du ma taalibim kon nag loolu sori woon na lool li waral waxtaan wi nag du dara lu tolluwaayu jamono ak xew-xewu àdduna rek biñ ci njëkkee nag mooy comme Cheikh Omar Diagne moom nga xam ne nii ñëpp xam nañ wax ju rëy ji mu wax jëmale ko ci suñ mag ñu baax ñi ndax du Sayxul Xadim képp waaye nag ñun dañ ci am ak féete muy Cheikhul Xadim nga xam ne moom la yaakaar àdduna ak àllaaxira te moo ñu gënal lépp lu ñu mën di am ci àdduna ndax ku xam ne nii tey booy jaamu yàlla da nga koy jaamoo ngir sagale ko Cheikhul Khadim comme ni ko sëñ Mountakha di waxee booy topp sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga koy topp ngir sagale ko Cheikhul Khadim ndax bu doontoon moom ñun duñ xam yàlla duñ xam yonent bi kon te moo ñu teg ci siraatal mustaqima te fas yéenewu ñoon ñu ñuy gis ci lenn lu xam ne nii tey ëllëg ak si biir dañ koy xeemat kon nag jëmm ju toll noonu ñun amuñu lu dul moom maanaam nag ñu interpeller état bu Sénégal ndax damaa jàpp ne réew mu xam ne dañ ne 95% yëpp ay musulman lañ 99% yëpp ay croyant lañ moo xam ay jullit wala ay chrétien nga xam ne kon ñun duñ fi minorité ay majorité lañ fi ba pare ñun suñu état yii tey ku xam ne nii rek tuddoon nga tey président de la république ak foo ko mën di tuddee ëllëg si bi wax ko na ko sudul noonu balaa ëllëg ñu indi benn loi offense au chef de l' état te man jàpp naa ne suñ sëriñ si ñu am ñoo ñu gënal fopp chef de l' état waaw ndax lin ñuy jariñ chef de l' état jëriñu ko yaakaar naa kenn du fàtte barki Dembo Ndiaye événement yi fi jaar rek kilifa diine yi taxawaay yi ñu ci war a am yi ñu ci am bu doontoon ñoom làmbaay dana ñaaw ndax yaakaar naa waa MD keroog bi ñu waxee ne sëñ bi yónnee ay kilifa ñu waxtaan ba jéggoo ñu ne dañuy dakkal manifestation yi keroog bi ñu ne waa MD ne dañuy def seen manifestation yi sëñ Bass Porokhane yaakaar naa moom sëñ Mountakha yónni woon ci ñoom ngir mu wax ak ñoom daba ma waxee ak moom ñoom dañ koo may kon nag ka man loola ci am réew kon yaakaar naa ne kër gam fa toogal war nañ koo fonk bu baax a baax kon nag jàpp naa ne tey Cheikh Omar Diagne mii tey bakkanam moom mi ngi ci risque te loolu lépp état Sénégal rek mooy seetaan ndax bu dul Cheikh Omar Diagne sax kenn ku ne day jóg di wax lu ne ci Sëñ Touba tey Sëñ Touba wax dëgg yàlla moom comme ku ko gëmut ba ñun bañoo moom rek ñun moom lañ gëm moom lañ yaakaar ku ko gëmul nag wala yaakaaroo ko tamit wax dëgg yàlla mën ngaa maanu ci moom rek te jàpp ca la nga gëm ak la nga yaakaar ndax ñun amuñu lu ëpp Sëñ Touba te comme ni ko ñëpp di waxee ñu bëri dañuy jàpp na ñun dañoo amul xam-xam wala dañuy bokkaale yàlla wala nangam ak nangam te yaakaar naa képp ku ñëw Touba gii nga xam ne mooy dëkkam bi mu gën a bëgg ci dëkkam yi mooy dëkkam bi gën a tedd ci dëkk yi yaakaar naa da nga xam ne l'islam moom boo ko doon wër bu fekkee ne li ne Touba doyu la bàyyi ba nga xam ne perte nga ci àdduna moom
ndax yaakaar naa melokaan yu mën a doon rek Touba moo ci bu fekkee ne ay jàkka la Touba ko ëppale dëkk bu yàlla mën a bu fi nekk ci Sénégal bu fekkee ay jumaa la noonu bu fekkee daaray alxuraan noonu kon nag dëkk bu mel noonu jàpp naa bu ñu ne woon dunduñu lislaam wala dañuy bokkaale wala nangam kon loolu du dëgg waaw nañ ñu bàyyi ak ñun Sëñ Touba bi ñu am te bañ di ñu jaxaseeg maanaam ak ku mën a jóg rek da ngay yow li ngay fas yéene mooy di maanaam di dal ci kaw Sëñ Touba te dal googu ñuy dal ci kaw Sëñ Touba moom yàqut ci suñ pas-pas dara ndax ñun saa buñ xëy dañuy gën a bëgg Sëñ Touba saa buñ xëyee rek dañuy gën a bëgg Sëñ Touba moom dara lu mën a tax ñu ciy dellu gën a mu amut ci àdduna du dara ñun bu ñu jaamu woon yàlla ba ëllëg yow ma xëyam Sëñ Touba nañu dugg leen sawar sax am mbégte lay doon moo ñu gënal àjjana kon waaw ñun lu ñu Sëñ Touba fayee rek moo ñu gënal bu dee sawar lañu fayee sax moo ñu gënal waaw kon ñun jaamuñu yàlla wala topp Sëñ Touba ngir bëgg àjjana wala ngir ragal sawara déedéet dañoo bëgg Sëñ Touba ndax fi mu teg yàlla ak fi mu teg yonent bi kenn du ko faa tegul kon nag ñi ngi bàyyiloo xel état bu Sénégal wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñooy dal ci yoonu murit mu artu leen te dafa mel ni nag boobu mi ngi bëgg a yàgg te dafa mel ni dañ koy doya dal te loolu lépp wax dëgg yàlla waruñu koo def parce que nag lu toll ni comité murit di yeewoo fii ci Sénégal duñ fi majorité lañ fi li fi nekk ci ay murit yaakaar naa bu fekkee ne ëpp ñu fi tamit ñi leen fi ëpp bëriwut kon nag ku toll noonu ñuy dal ci sa kaw yaakaar loolu risque la te ñun comme ñun jàmm rek lañ bëgg ndax ñëpp jàmm lañ bëgg kon nag jàmm jooju yaa ne dañu caa war a fekk bi ci des it maanaam ñuy sant bu baax baax Cheikh Babacar Mboup ñi nga xam ne ñooy association sàmm jikko yi muy affaire franc-maçonnerie rek yooyu ñu xam ne dañ koy xeex ci réew mi ba barki démb yaakaar naa ñu ngi doon xeex ci affaire lu jëm ci wàllum góor jigéen yaakaar naa loolu tamit état bu Sénégal war na leen ci jàppale bu baax a baax ndax yaakaar naa suñu woy gëm yi ñi nga xam ne tey ñëpp ñoo fi nekk jiite fi ay tarixa wala ñu gëm église wala lu mu mën a doon signé nañ pétition boo xam ne ni dañoo bëgg ñu criminaliser affaire ngóor jigéen ci réew mi te yaakaar naa loolu suñ ko bëggee ñun war na mën a yomb des fois nag damay dégg yenn analyste ñuy wax naan maanaam du yomb parce que les occidentaux yi ñoom ñoo am doole ñooy pousser suñu gouvernement yi ngir ñu daganal góor jigéen wala waaye nañu xam ne kenn amul doole ku du yàlla suñu borom yàlla rek moo am doole képp koo yaakaar nag bàyyi fi yàlla baala ak moom waaw ndax war na ñoo xam ne ñoom amuñu doole parce que bu ñu amoon doole Covid 19 bii rek war na leen woon seen bopp te war na ñoo xam ne Covid 19 bii rek xam nañ ne lëkkal na leen kon bu fekkoon ne am nañ doole ba tey jéem nañ tey lu ko freiné te mënuñoo fexe ba freiné ko kon nag suñ président yi tamit wax dëgg yàlla ñi ngi koy ñaan ngir yàlla loolu yi nga xam ne moom la association bu bëgg te mboolem Sénégal yëpp ànd ci ñu jàppale leen ci ba nga xam ne ni dañuy criminaliser wàllum góor jigéen ndax it feeg 20 ans nan la suñuy gone war a mel ndax ñi ngi jàq seen i jikko ci colka gi ci maanaam ci waxeen yi ci lépp lu nga xam ne tey jikko yi daanaka mën nañ xaajaat bi li fi maam yi bàyyi woon lépp yàq nañ ko te loolu lépp nag état bi da ciy am part de responsabilité parce que nag damaa jàpp ne tey wax nañ ne constitution Sénégal maanaam mooy charte bi gën a mag ci Sénégal moo faw ko lu ne waaye nag tey damaa jàpp ne constitution Sénégal ñun dañ ko importer rek maanaam tey maanaam ñuy coloniser woon ñoo ko fi ba kon waroon nañoo mën a tëggaat beneen constitution boo xam ne ni tey ci suñu ay réalité lay doon ak suñu xam-xam ak suñu aada ak suñu cosaan man jàpp naa ne loolu la ñu war a def parce que tey damaa jàpp ne bu fekkee les droits de l'homme dañuy wax ne droit de l'homme si dañuy wax ne comme affaire ngóor jigéen dañ ko war a dagan parce que seen droit la nanga nag waa léegi ñun ñi nga xam ne nag suñu ak suñu yelleef dañoo may ci boppam ñun population bi bëgguñu ko kon xanaa ñun dañoo bëgg xañ suñu ak suñu yelleef parce que ñun yaa ñoo fi majorité comme ñun ñoo fi majorité kay te ñun bëgguñu ko wax dëgg yàlla war nañu caa mën a jàppale te ñu xam ne nag réew mu ne am na ay réalité am na ay kéem loo lëngoo ak nit nag wax dëgg yàlla am na loo xam ne dala koy bàyyeel ñu leen ciy encouragé bu baax dana metti xaj na dana metti waaye nag nañ ko gëm rek te mboolem Sénégal yëpp bàyyi ci xel bu baax a baax te góorgóorlu ci te gar ci seen bakkan mu jaral leen lu ne nag ndax réew mu xam ne ni dañ naan sëñ Tuubaa fa la tëdd Cheikh Alaaji Malick Sy fa la tëgg Cheikh Omar Foutiou sëñ Thiénaba ñëpp mag ñu baax ñëpp te ñoom l'islam dong ñoroo leen ñu bàyyi ñu noonu buñ xoolee ba loolu ñu jëmbat ko ci suñu réew mi ba mu jebbi fi doon fi garab boobaa bu ñu leen fekkee danañ rus te loolu wax dëgg yàlla ñun war nañ cee taxawaay suñ kemt lay kattan ba loolu du fi am parce que nag état lu mu mën a doon lu mu am doole population bi ko ëpp doole
parce que état yi nag lu ñu am dool population ba leen fi teg lépp lu population bi bëggul waruñu ko mën a def ci réew mi kon nag ñu ngi ciy bàyyiloo xel ñëpp ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax di gërëmaat ñëpp di sant yàlla bu baax di sant nag wax site internet bii nga xam ne mooy Ndindy 24 ndax wax dëgg yàlla ñun buñ ko amee fii ci Ndindy ba léegi si wax dëgg yàlla amatuñ lenn lu ñu metti ndax lépp luñ bëgg a wax rek xañ na matukaay yi àdduna moom léegi yomb na comme par rapport ak bu njëkk waaye ñi ngi ñaan nag képp ko xam ne tamit yaa ngi yeewu Ndindy gii nga abonné ci te xam ne site bi moom sab site la waaw képp ko am événement tamit te dëkk Ndindy jëru ngay dem jëggaani fenn mën ngaa ñëw ci moom muy sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne mooy bëkk ne ko sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Fallou mii jege ñu lool wax dëgg yàlla muy suñ xarit lool nag te di yombanal ñu lépp ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ñaan suñ borom subhanahu wa taala moom it ngërëm li muy sàkku yàlla na ko suñ borom jàppandal barke Cheikhul Khadim ñaa ngi gërëmaan ñëpp di santaan ñëpp di wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala